lepp may man ma sik man ma bari histoire may tat bi tax ke mu ah yow xana kon ya mu moto bi ay yalla ba ni leg da nga moto wala nan la koy defar lo yalla baxna yaangi deg man ci sama jëm bop man bo len ma jax xamni wiruma man dama bari histoire man ma xey sa duma am luma kuma waxal kentoñuma ma créer histoire fimne ni buma togaté 10 jours bu waxi fayé damay créer wat benen nga fa damay nop fu damay créer benen histoire man histoire ma jik nak barké Allah ji palu mbacké histoire ma jik man ma histoire am place west foire dem il faut ma histoire at ban histoire la war histoire il faut ma xex way man dam damay histoire te duma xex na il faut ma xex nak il faut ma xex parce que damay histoire lek te duma xex waye nak yeen ñi nga xamné yeen may commentaire nan ma mam ndjay mom dafa bëri histoire ñi nan mam ndjay dafa sik alhaji khabana ngi ni khaban fall mu sel ma ngi ni khaban fall mu régler ma ngi ni khalfan fall mu yaru ma ngi ni amna nak nit ñu yaru ci sama pa waye amna ko xamné tat buy tak la kenn mënu ko solol tu bay ay tankam jaawlo ba melni deux banana mi ngi ni ah baxna mi ngi ni tok dak mo tok ci jakarta bi mom la xalé ne moy sama farce waye yeen nak yene wolé ma jam sama farce waw na nak du lek sama farce waw na nak do lek do na ba para tanki da jawalo waye sa wonon ngeena wax xat xapa ndax xapa il est gala il est beau il est tantal waye ke tanki baxu yeen na sama par tanki waju koy bind ñoy bind na tan tanki ni la ba para xolal yaay deg ba pare déjà yeen ki yeen ne mo moy sama far bi wërul bu baax bi lay wërul wërul bu baax pare ay tankam jaawal ba pare luma wax faté ko nak luma wax faté ko faté ko mom kay yalla ma bolé mom rek mu dof ma jël liccio mo deug néna liccio kok mom ñu la ko sa woy liccio man yalla nga ay tuñum la ragal munuma reuy tuñ mu reuy tuñ ñu wara and ma ngum la ilaha illallah ah sen len li ngeen wax li ngeen bind yeen mu don ngeen ma takal sax ci xaban ndax ba xaban il est galant waye ki nga xamni waxuma la dara waye yere ñaaw yimi sax yere ñaaw yimi sax ah yalla nama yalla musal ah li ngeen ma yene da bax wa yalla bax na xeyna yalla fou rek deeng nga neena fou rek wa man yeen xalé jigeen ni te yeen ma may jamm nak ci musal ma man goor gu gatt gi rek lay wër bu gatt borom bobu te man dama am faiblesse borom bobu rek te yeen ci yeen may takal bobu ni la toll ala yaangi de bobu ni la toll bobu da ndaw ndaw xamala la xote ni na ko bala nga te dina dox bobu da ndaw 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 ah koku bopam bi ndaw na man dama am faiblesse bobu rek ah yaangi deg waye lol batay neex na batay bax na mais man dal sama explication bi moy lu way deugal deugal jox te borom ka ndiama na ma fe place west foar bi nak tay dina yobbu bagage dina ko charger mais duñ ko jaay comme tay la Allah bay karim Allah bay karim bi dafa 10 duñ fa jaay dara duñ fa jaay dara ñeñ def tay ay sarax def fa ay ñaan tojal ko yobbu bagage mais suba ci katanu yalla ku neex ke na nga nek west foar jarul ngay ñew fi yamal west foar ñu jaay la ndax xalé yi bammi neena west foar la jëm dafa tuba bi legi zal bay neena west foar la jëm legi denga nonga neena wo wa west foar am ngeen gan nonga lettu na ba pare neena west foar ba pare legi nak ñu dañu am ci kanam ben formation bu ñuy def ci direct bi ñom ñep dañuy jang tuba parce que deg na west foar ku ñew dana se dex merci xiso ba yeengi ci jamm se fe bio merci te man tuba be legi nak xala yi ma yobu dañu tuba wa wa west foar am ngeen gan muso leena am diw yeena ngi dogo am diw na fa dug na leen indi ñetti gongo ñetti sabar wodo seru poyat taxaw ci digg talibi nan ko ral ak tank nan ko xolal ga tank wa west fa di ngeen jaxle nak dof bi wut sen keur bop dof bi am sen place way dof ca yalla dof ca nit ñi nit ca yalla ba pare yeen senegal mu so len damay dof dof lu jaay ba ciowli amé ba tay may histoire gis ngeen lima jamb lepp ah SDE ba la nek intersection XC1 la nek ci intersection
SD1 la nek ci SSX Brios Doré exsection exsection la wax ci lan lañu wax yow lo wax ba intersection munuma ko wax janguma yaangi deg ay way man kay sama ki bi Iran ndaw bi sonal na ma yaangi deg yeen ñepp waaj len ngeen préparer rew mi dina ko dubb ba mu mok yaangi deg way nak sama xéssay sama jekkay he sama rafetay voisin may softu nga fader gi de hey zalmay ya softu nak barki serigne fallo allah ji zalmay softu nga wonal xalay li nga sañse zal kay won xalay li nga sañse baw baw xam nga ni west foar ya fa meuna dem de west foar ma fa dem nak ba para say tank tasu amul west foar ma fa dem nak waaw amul rew amul vegeti zal may kay sañ wa zal may sa sam bi rafet na de mam pierre na ko dem ha ni di won feeling bi waaw mo wa suma wa jena wa pierre jël orange bat wa mo du meuna jël ci na dakal lu gono orange bat sel bi nga koy batil debal ko ko ci ki top air ngay jël 5 orange bat sel batil ko ko ci top air bi top air waazal may sante nga sa tam li ñango jinde wiwi yom ko ngi te jinde sama doom dina yalla fa ak ci way du ko japp tanke ñam ki rek lu goor da wa yalla baana yaangi deg dal may ñew na gis ngeen dal may limu sante neena fi ne west quoi way dal may ya jantal nak kan la ni na sa faam tay eh ay west pa tay da wa ci nak ale man ni la def tay ni na la def bay zal may ya sanse nak dafa tang dal dafa tang dafa tang da nga am mo nga def pilote sa te tanke am ay tax wala ay heure wa euro taso wa ba bandi duma bandi da bay xale duma bandi bandi wo do bandi way xale bi bandi la won yaangi deg kon nak tay lu way deugar deugar joy ma cheri way bu len fatani wa na def mama yaangi ci jam way bu len fatani promo bi dor na neena len gambu 10000 bi amna gambu 15000 bi amna gambu 15000 na dañ lay defal filling gambu 20000 amna da ngay ni wote 78 418 05 80 joma ben saabu saabu yaangi ba mi joma ben saabu legi nak saabu yi mom jam nañ ko ba pare tay iska saabu dinañ ko jam amna saabu tay diñ ko jam les records lañuy jam gis ngeen saabu ma cheri ko la saabu yi ma jam demb gis ngeen saabu barki allah ji fallu mbacke duma ko giñ ci tiaxan saabu dama ko sango ba pare di laaj ndax man ma defar saabu yi saabu la saabu ma cheri saabu yi dama ka sango man ba pare di laaj ndax man ma defar saabu yi ndax saabu yi efficace bi ci nek saabu yi normal bi te ba pare ma cheri saabu bi dafa am gommage day hydrater sa peau dalay gommageal ba pare dalay wexal tal ha wala wala la crème mes pieds dede orange badal ngokoy jëlal 4 ci ki bi la koy def crème mes pieds ci ki bi ni vaseline bi ci vaseline bi ngokoy def ma cheri ba xaban joma crème mes pieds bok ma cheri sama tanki won na len ko bima ko pilinge li la ci diw jamono ji 5000 lay jar crème mes pieds day wexal sa tanki te tay xamala la jël fu tay ku jënd crème mes pieds ma may la ben orange badal nga accompagner ko tay ku jënd ben crème mes pieds ma may la orange badzel nga accompagner ko ma cheri sama tanki instant yi ken dotuma khas ay mam ngay tanki bi dafa ñu ma cheri xol len sama tanki gis ngeen dari gis ngeen sama tanki ma cheri li la roccé tanki dama cey def peeling def bima koy defar yeen ñeppangi tok 78 418 05 94 bima koy defar dem yeen ñeppangi tok comme mom du meuna ki da ngay ubbi fi so ubbe nga diw say tank ma cheri crème mes pieds bi fort na ta day wéxatan te ku ko jënd tay ma may la ben orange bat ay zal ma joma orange bat ma cheri ona li day wéxal tank dal joma ben peeling bu la nexé nga jënd ensemble bi mom ak peelingam na tangom peeling bi 5000 la li 5000 dalay diké 10000 yow mi nga xamni da nga bëgg étéw yow mi nga xamni da nga bëgg étéw yow mi nga xamni da nga bëgg xéssal ba wéx yow mi nga xamni da nga bëgg def soufet yow mi nga xamni da nga bëgg def robbu bu jekk yow mi nga xamni da nga bëgg wone say poche ya xam fo mën ci dem ma cheri da nga bëgg say tank complet say tank complet say loxo complet li ngay jënd
baax mi ba paré jox ma benn bol defal ma ci produit barki allah ji fallu mbatti li ku ko jënd sa tank day wex tal man amatuma lumay tourbe ci rew mi ma chérie man buma togué jaayuma sax damay jaay man damay jaay parce que limay jaay dafa baax te rew mepp na reconnaître nañ man limay jaay dafa baax man xalé yeppay daw dima wut ci gis ngeen place bi bama ko jindé westfar xalé westfar yepp ba wo dem mam yow ya ñuy jaay diw yow ya ñuy jaay diw yow ya ñuy jaay diw lo jaay ci rew mi baaxul lo jaay ci rew mi baaxul xolal tay ku jënd li may len ko crème mé fou fouyé sa kaw arma dem na fa carton orange batgal dacc ko gëy ndé orange batgal wala moy bi li kenn duko diw ci yaram bu ko kenn diw ci sa yaram day indi vegeture mais boudé tank kento la mën nga ko ci diw boudé tank kento la li bima ko publicité ak labi jeunesse amatu amna na xalé yu genn mom na labi jeunesse baax tok lool xalé mom duñ ma nangu man xalé duñ ma nangu waye man luma way top ci xéssal barki allah di fallu mbacké da ngay wéx sa kento xéssal dafa am base allo wa ay wa te ari xala ma pare wala deg dama nek direct bi ma ngi lay wo legi